الحمد لله الحمد لله رب الواهب النعم وبعد عامين والشهرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat suñu dars waxtaanu koor ak xol bu sell doon ci ànd ak suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ci téeram bu sell boobu di Zajrul Qulub. mu mel ni nag mu ngi doon wax ci ni ngay bañ a toppe sa awra ak sa biir ndax ñaar yooyu ku leen topp musiba rek ngay am. tey nag mu di la wax ci bakkan bi naka ngay def ba not ko tam bakkan bi bañ laa not. moo tax mu ni wa nafsaka ayib wa nafsaka sharid summa raqib wa xaasiban wa aaqib wa jaahid aatiban tatuubu ladaa nicmatin tawin balaain masiatin xuquqa ilaahi raaci xaysu tusiibu ka shukrin wa cilmi tawi lillahi minnatin wa sabrin wa tawbin lil ilaahi xabibu. mu ni wa nafsaka sa bakkan shaarit na nga ko sartal. bakkan na nga fexe ba jiite ko waaye bu mu la jiite ndax wolof moo ni bakkan ku ko def fal ko ilimaan jiital ko dina la jiite ci jàkk joo xam ni sëlmal du fa am. kon nag na nga fexe ba bul bàyyi sa bakkan jiital ko rek mu lu ko neex rek neex na la déedéet fexeel yow nga jiital nga jiitu ko. waaw mooy yow yaa koy sartal lu mu war a def ak lu mu warta def. mu ne summa raqib ngay fuglu mooy ngay fuglu sa bopp di superviser sa bopp. waaw bu la kenn superviser wulit nga superviser sa bopp donte am na ñoo xamante ni ñu ngi lay superviser yaa leen gisul. maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. am na ñaari malaayika yoo xamante ni ñu ngi ànd ak yow loo def ci yiw am na ku koy bind loo def ci safaan am na ku koy bind. nee na waaye nekkal yow sa malaayika yi bopp mooy balaa ngay def dara nga xool ba xam baax na wala baaxul. mu ni la nag waxaasiban na nga régler sa bopp mooy lan balaa laa kenn régler na nga régler sa bopp mooy li sëñ Cheikh doon wax rek ci nit ki war nay am ruq mën a kan. ruq mën a kan mooy di dugg ci ab ruq di wax man maay kan ni ma penc mi gisee est-ce que man maay kooku ndax ni la penc mi gisee amul solo yow li nga nekk rek moo am solo. moo tax mu ni sëñ Babacar daf leen daan wax ni leen bu leen nit tàggatee na ngeen wax ni allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuuna waghfir li mimma la ya'lamuun mooy yàlla na nga ma teg ci kaw njort bi ma ñii njort waaye maa ngi lay wax ni la am na yu ma xam yoo xam ci sama bopp yoo xam ni ñoom buñ ko xamoon tagg gi ñu ma tagg duñu ma ko tagg waaye suturaal nga ma ba xamuñu ko kon nag yooyu noonu maa ngi ñaan yàlla nga jéggal ma ci. xam nga loolu wax bu rëy la kooku dina tax nit ki du màmm mooy duñu ko tagg ba mu defa ni rek mooma. waaw moo tax mu ni waxaasiban mu ni tamit sa yiw bala ngaa tëdd nee na war ngaa seet ba xam iblis a gañe wala yàlla gañe ndax soppe beeg noon bi ñoo fi nekk ñoom ñaar nag ñooy xëccoo kenn ku ci nekk nee na mag ñi bala ñoo daan tëdd dañuy seet ni teykat def naa fi yiw sàngam def naa fi yiw sàngam def naa fi yiw sàngam tey nag de yàlla gañe. léeg-léeg ngay dem bay tëdd nga ni tey de wax dëgg yàlla def naa fi tooñ naa fi jëw naa fi sos naa fi yàq naa fi gor tey de noon bee gañe nga bind ko bu ko defee bu ëllëgee nga jéem a dabaatal fexe ba noon bi yàlla di ko gañe ci yow boo ko dee def njuumte du bari. mu ni waa aqib na nga mbugal nag sa bakkan bul ko bàyyi rek lu ko neex mu def. wa jaahid na nga jihaat xeex ak moom ndax jëflanteeg bakkan dafa metti moo tax yonent bi doon wax naan jóge nañ ci jihaat ju ndaw ji mooy jihaatu jël jaasi dem ñu gor la nga gor nee na ñu ni ko ban jihaad moo ci des mu ni jihaad bu mag bi
mu ni ban jihaad mu ni mooy jihaadul nafs koo xam te ne day jihaad pour fexe ba not bakkanam te bakkanam bañ koo not mu ni aatiban na ngay yedd sa bopp te tuubu ngay dellu ci suñu borom mu ni la daa nicmatin tawan bala in masiatin xuquqa ilahi raa xaysu tusiibu ka shukrin wa ilmi tawi lillahi minnatin wa sabrin wa tawbin lil ilahi xabibu bayit bu naqaree firi la nag ndax dañoo duggante moom bayit bi mooy da ngay jël wa raa na nga sàmmoonte xuquqa ilahi aqi suñu borom ka shukrin mel ni di sant la daa nicmatin bu la yàlla joxe xéewal wa ilmi tawi ak jàng xam-xamu nooy toppe yàlla la daa tawin soo ko waree jaamu wa sabrin jéem a muñ la daa balaa in buñ la nattoo wa tawbin tuub la daa masi atin soo defee ñaawteef mennatin bu xéewal tamit ka shukrin nga sant ci suñu borom lii lépp nag lil ilaahi nga def ko ngir yàlla xabibu yow sama soppe bi ndax yàlla daal bu la xéewalee li mu ciy xaar mooy nga sant ko bu la nattoo li muy xaar mooy nga muñ boo defee bàkkaar li muy xaar mooy nga daw si dellu si ci moom tuub waaw loolu la yàlla di xaar mu ni nag wa iyaaka almira fa innahu ila charri daaun wa minhu jalubu wala taku kazaban amaamaka mawqifun mahibun siwa almuxtaari fiihi raibu nee na ma ngi lay wax nga moytandiku werante ndax werante du jur lu dul weerante ndax werante su baree rek weerante ñëw moo tax Walid ibn Mughira ba mu sonalee yonent bi rek ci werante sonal ko yaay Mughira ni ko bàyyil yonent bi waaw bàyyil mooy Walid mu ni ko bàyyil yonent bi bàyyil Muhammad mu sonal ko rek yàlla jekki-jekki ni ko kaay ma déey la li muy tiitaroog fasam wu rëy weeg orom yu bari yëpp muy tiitaru alalam ji yëpp ki ñu koy wax naan mooy Mughiran mooy baayam du baayam loolu man maa la koy wax man yàlla man mi fekki démb moo tax bari nag ku werante ñu indil la ñu sulli la démb boo werantewul woon loolu du la ca fekk ba demee nag wax ko yaayam ni ko waxoon naa la bàyyil Muhammad moo tax werante baaxul amul solo waaw mu ni ko nag du jur lu dul ay daa un aji wootal ila sharri ci ay wa jalubu aji bijj la minhu ci moom ay tamit nee na tamit lay jóge ci moom doonu lu dul ay wala taku kazaban nee na nag bul nekk fenkat amaamaka nekk na sa kanam mawqifun benn bërëb taxawaay boo xamante ne may bu tiitalee siwal muxtaari kudul yonenti ba ñu tànn fii ca bis booba raay bu dina tiit kudul yonenti bi rek bis boobu dina tiit nee na bul fen ndax képp kuy fen boo yowmal qiyaam boo taxawee di nga xam ndax yonent bi yàlla daf ko wax ni ko waylul lil mukazzibiina nee na xuru safara fa gën a xóot fa laa leen di dugal ndax yonent bi dañ ko laaj ni ko ndax jullit dina ragal mu ni jullit mën naa ragal ndax jullit dina nay mu ni mën naa nay noonu te bëgguñu ko ndax jullit dina fen mu ni mukk jullit du fen jullit moom du fen waaw moo tax fen moom lu jara xeex ak sa bakkan la mu ni wa waajibuhu nag am na fan goo xam dafa war mooy ban inqaazu nafsin xettali bakkan li muslimi ci jullit nit ki dafa yor jaasi dàq benn waaye mu ñëw ba dugg sa kër waa ji gisu ko ñëw ba foofu taxaw sa buntu kër yore jaasi ni la ana waa ji nga ni ko gisuma ko te gis nga ko kooku dafa war boo nee ko gis naa ko moo ngi fii buñ ko reyee yàgg waa ji yéen a yem ci bàkkaar bi bàkkaaru ku rey nit lañ lay bindal te koo tax foofu nag fen moo fa dafa war nga fen wanat bun dañ koo sopp li irhabil aduwi ci tiital noon bi yasuubu bu nar a song jullit yi noon boo xamante ni ñu ngi nar a song jullit yi te mu wóor leen jullit yi instant bii amuñu doole bu ñu leen songee noonu yee leen ëpp doole nga dem tiital leen ba wax leen jullit yi léegi ni ñu baree doole ji ñu am tiital leen ba ñoom ñu dellu ginnaaw xam nga loolu moo jur julli ayit bu ñuy dem nga dem ci yoon booy del si nga dellu si ci beneen yoon bu ko defee waa mbooloo waa koñ bee daan ni jullit yi bari nan mbooloo mi romb fii beneen koñ bëri daan yii fële tamit ña fa romb ñaar yooyu ñëpp bu ko defee ay du dëgg ndax benn mbooloo mi moo jaar fee waaye nag pour tiital jullit yi la pour tiital yéeféer yi la moo tax kooku lu nu sopp la mu ni wa jaizatul islaahi dagan na nag pour yéwénal ay diggante ñaar ñu jubawul la Abu Hurayra defoon ca diggante Xasan ak Xuseyn
ñaar ñu jubóowul tam wóor na ni boo fenee ba ñu juboo baax na nga def ko dagan na waaw diw li muy wax lu baax li muy wax ci yow nangam ak nangam ba ñu juboo loolu dagan na kurhun dañ koo sib li zawjatin ci soxna dañoo sib nag fen ci sa soxna waaye nag ban fen mooy par exemple korite gi yegsi na de fekk nag amagoo loo ko jëndal ci lu mu sol mu laaj la ni la waaw man sama dama dul ñawlu nga ni ko mooy ma xotti ko bu yàgg ba jox ko tailleur bi waaw xanaa du ma nat waa tailleur bi yor na sa mesure bi te fekk xottee goo ko yaa ngi lijjanti loolu fen la waaye dañ ko sib waaw dañ ko sib waaye nag pour fen ko wax fen ba mu dugg ci yow ngir sëy te fekk ni da nga ko fen loolu moom xaram na mutlaqan lu mu metti nit wax ko dëgg bu gëmee bu bëggee noonu la bu bëggul muy noonu dëgg moom mooy njëkk mooy mujj waaw mu tax mu ni nag si waa zaaka lu dul loolu nakubun lu ñuy daw la anu ci moom lil aali na nit ñu kawe ñi nag lu dul loolu nag dañ koy daw te mooy nag lu dul lii nag moom duñ ci dugg ci ay mooy te mooy nag bu ñu sopp beeg bu dagan beeg bu ñu sib yooyu daal xëy na mën nañ cee jaar mais nag bu aram bi moom nee na nit ñu baax ñi duñ ci jaar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الحمد لله رب الواهب النعم وبعد عامين والشهرين